Farba Ngom nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mu ngay dénkaane boppam de mu ngay dénk boppam sëriñ si woote na di tàggoo xam na fi mu jëm kat dem la xam waaye ñibbeem nekkul ci loxom donc ci loxo gaa yi xam naa li ko vacation bi day waaj a ñëw sëñ Farba Ngom nee na asalaamaaleykum ɗo njaaten jonɗo ko duwaw tan gaynata nee na fi ñu toll ni temme ñaan rek moo si mun dara fi mu ne nii ana force restera la loi ana force bi léegi ñaan la démb force la woon tey ñaan la est-ce que subhanallah nee na fi mu ne nii fu ñu toll nii mbir mi ñaan képp moo si mun dara fi mu ne nii waaye nag ma ngi leen di dénkaane ma ngi leen di dénk boppam yéen sëriñ si teew dénk na la boppam ku mu woo téléphone dénk na la boppam ku mu woowul tamit dénk na la boppam ku teewul tamit boo jëlee vidéo bi xam ne kat Farba Ngom dénk na la boppam nee na mu ngi dénk sëriñ si boppam mu ngi dénk boppam taalibe yu mag yi teew ñëw fii donc wax dëgg yàlla képp koo xam ne daal seq ngeen teraanga dénk na la boppam képp koo xam ne tamit sequl teraanga tamit dénk na la boppam donc moo ngay dénkaane parce que nee na fi ñu toll nii teme ñaan rek moo mun dara ci yëf yi donc moom dénk na boppam sëriñ si nañ ko ñaanal nañ ko bàyyi xel fu ñuy toll nañ ko ñaanal yàlla waaw li nekk ci kanamam nag xam na ko convocation mooy waaj a ñëw wala fekk ñëw na ba pare muy préparé parce que waxoon du dem xam naa day dem ba ci biir ne sa waay bàyyi ma dem wuyu ji su ma demul loolu mun a fekk dafay aggraver sama situation bàyyi ma wuyu ji léegi nag moo ngay dénkaani kat moo ngay dénk boppam sëriñ si neen nañ ko jàppale nañ ko ñaanal fi mu tell nii temm ñaan képp rek moom mun dara fi mu ni ci situation bi fi mu ne nii donc nag Farba Ngom ma ngay ñaan waaye ñun tamit waa réew mi kat ñoo ngay ñaan waa justice yàlla may leen kattan yàlla may leen xol yàlla may leen fit yàlla may leen njàmbaar ñu mën a jàmbaar longoor si nangu alal ji moom jox tàkk indi ko ci réew mi ñun tamit loolu la ñuy ñaan dénk na suñu bopp tamit justice ñun waa réew mi dénk na suñu bopp kat justice jàppale ñu ci ngóor si jox ñu suñu alal incha allahu taala